auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba barke borom Tuuba barke borom Tuuba mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke xalifatul am bi taraxatul muridiya di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ba naal yi mu yéene ci liggéey bi suñu borom mottali ko mu ànd kook taalibe yépp naka noonu lañ koy ñaanalee xalif général day Baay Faal sëriñ Amdi Xadi suñu borom may ko tawfeex moom it te may ko wér ba mu yeggali di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yépp ak kilifa aada yi comme niñ koy defee saa su ne ñi ngi fii ci seen maison production Baye Abdoulaye Niang géwlu xaadim di ci ànd ak seen télé bu mag boobu Asnal Xadim TV tey nag ñuy dalal soxna su baax su jàmbaare di borom xam-xam soxna Ndey Fall nekk fële ca bitim réew di doxal yoon bi kon soxna Ndey Fall ñu ngi lay nuyu di la dalal bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñu topp. jërëjëf soxna Oumy ñu ngi rafetlu kàddu yi macha allah di la delloo ziar di la nuyu di la katagal di ñaan sunu borom bi liggéey bi ngeen di liggéeyal Seexul Xaddim ci studio Baye Ablaye Niang bi nga xamante ni Baye Ibrahima Lo xasida moom moo ko fi taxawal ñu ngi leen di ñaanal sunu borom bi àggale seen yéene féetale ko fi ngeen ko bëggee ci ni ngeen ko bëggee ci bàkki Seydina Muhammad di ziar bu baax mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo ñu seetaan fii ci bitim réew ak ñi nekk fii ci réew mi ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di la jaajëfal bu baax a baax di wax macha allah ñu ngi nuyoo mbokki taalibe yëpp di ñaan sunu borom bi émission bi mu niñ ko bëggee rek mu amee ko noonu ci bàkki Seydina Muhammad di nuyu tamit nuyu lislaam nu xayikum bi taxiyat islaam ala wahiya asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maaleykum salaam soxna Ndey Fall nuyoo bi am na solo ñu ngi lay dalal di jéggaluwaat rek ci temps bi ak guddee gi yooyu émission bi guddee commencé ñu ngi koy tub bu baax a baax. tey nag fii ñu ngi seen émission jotaayu koor kon liñ koy amalee chaque jour di ci ànd ak ki ma leen présenté léegi soxna Ndey Fall loo ñu mën a wax maanaam thème bi nga xamante ne moom lañ indi tey muy jigéen ak ni mu mel ci lislaam lan mooy wareefu jigéen ci lislaam. waaw jërëjëf ñi rafetlu question bi am na solo trop ndax ñun moom dañoo nekk importance ci lislaam ndax yaakaar naa ne ku ne xam na ne jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam te moo njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon am na rôle bu am importance ci lislaam kon ñun dañoo war a góorgóorlu xam ne diine lislaam fu mu àgg jigéen moo ko fa àggale ndax am na responsabilité bu rëy boo xam ne war nañ koo doxal ci sunu néegu sëy war nañ koo doxal tamit ci sunu diine ndax ku ne war naa góorgóorlu ci diineem ginnaaw bi mu xamee ay farataam te ku ne xam ne diine moom la war a jullit bi gën a war a jiital ci lépp ginnaaw boo gëmee yàlla li ci des mooy nga topp lim la digal te bu demee ci alxuraanu karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko ne ko yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna waxal sa jullit jigéen ñi ak sa waa kër yépp nañu mur seeni cër kon mu nekk loo xamante ni yàlla moo ko fartaat ci ñun kon li ñu war mooy ñu góorgóorlu bu baax ci delloo suñu bopp ci li nga xamante ne moom lañu suñu borom bi digal te mooy lan mooy ñu nekk ay jigéen yu baax jigéen yu yiw jigéen yoo xamante ne ku ñu gis royukaay la ñuy doon kenn ku ci nekk mu nekk lu am solo kenn ku ci nekk war koo bàyyi xel kon nañu góorgóorluwaat bu baax a baax ci seet jigéen ñi nga xamante ne ay royukaay lañ ku ci mel ne sunu maam Jaariyatullah soxna Mariama Bousso ku ci mel ne tamit yaay Isa ibnu Salaam waaw mu mel ne kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax te bàyyi xel li nga xamante ne moom la ñu yàlla sant ñu góorgóorlu ci suñu kemt lay kàttan te bañ di topp àddina bi nga xamante ne daanaka ku ci tënku rek da ngay sànku te da ngay réer kon li ñu war a def mooy xam li nga xamante ne moom lañ suñu borom bi
digal lu am solo la ndax jigéen moom mooy madrasa waaw jigéen moom mooy jàngale ndax waykat ba day wax ne al ummu madrasatu isa ahdata saxban tayyibal araqi mu ne jigéen mooy école comme que ñun ñoo war a yar njaboot gi kon war nañoo joxe un bon exemple boo xam ne suñu njaboot ëllëg buñ leen fi bàyyee duñu ñu bañ a réer te yar bi rek weesu lu dul diine lislaam weesu lu dul diine lislaam te comme que ñun ëllëg dañ fiy jóge kon war nañoo góorgóorluwaat ci njaboot gi d'abord ndax njaboot gi ñu fiy bàyyi rek moom mooy sa liggéey ñu góorgóorlu bu baax te yar njaboot gi teg leen ci diine ak lislaam ba ëllëg buñ fi jógee duñu réer macha allah kàddu yi am na solo lool te it teg nga ko ci xam-xam ku la dégg ni ngay waxee sax xam ni macha allah am nga xam-xam yàlla na suñu borom sàmm la amiin amiin te defal la tawfiix amiin barke sëñ Tuubaa mu mel ne nag dangaa laal point bu am solo li nga wax ci jigéen ak lislaam nga xam ne daanaka ñun ñooy fondement bi dëgg la te boo seetloo sama mbokk yi ñu ci mel ne man bala ñuy gën a mën a def li nga xamante ne moom lañu suñu borom sant rek ñu nekk comme weer wi ñu nekk muy weeru koor nga xam ne daanaka ñu bari dañoo yaakaar ne bu weeru koor rek mooy tax ñu war a julli mooy tax ñu war a sellal wala mooy tax ñu war di muur seen cër yi wala mooy tax ñuy sol lu jot loolu loo ñu ci mën a indil ak jigéen ñi nga xamante ne lislaam gi ci weeru koor rek lan ko teg. loolu wax dëgg fa yàlla ku ko def rek mooy dangaa réer ndax budul koor tamit la suñu borom bi sant rek ci budul koor moom la sant tamit bu nekkee ci koor te koor suñu borom bi daf ñu ko sant bu bokk ci faratay muy bunniya islaam ala xam si sahadat an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah iqamati salaat itaayi zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayt kon dafa bokk ca juróomi ponk lislaam kon ñu ko yàlla santee lam ñu sant budul koor rek lam ñu sant dëgg la muy ci wàllum jaamu yàlla bi lu am importance ndax moo ñu teqale ak yéefar yi ndax ñun ñi nga xamante ni dañoo gëm li ñuy ràññee mooy ñu nangu koo jaamu te yàlla dafa wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma kon nañ góorgóorlu bu baax xam ne li ñu fi indi mooy ñu jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu nekk loo xam ne lu am solo te bam ñu ko digalee nag muy koor lim ci bëgg mooy ñu taqwaa muy ragal yàlla kon taqwaa boobu la bëgg mu des ci ñun ñu ci bari nag dañoo yaakaar ne koor lañu war a julli war a def lu baax suñ ci paree ñu pare ci suñ génnee ci koor mel ne mosuñoo jaamu yàlla te loolu wax dëgg fa yàlla day xaw a yéeme ndax koor buñ ko suñu borom bi sante pour ñu jël ci ragal yàlla moo tax bu jàllee ñu gën a ragalaat suñu borom gën a jaamuwaat suñu borom gën cee jële taqwa gën a xam dëgg-dëgg suñu borom subhaanahu wa taala li mu àttan ci ñun jaam ndax yaakaar naa boo wóoru da ngay gën a da ngay xam ne wóor ak ñàkk wóor bokkul ndax lekk ak naan ku ko bàyyi rek xam ne suñu borom bi kàttanam moo la dimbali ba nga man ko ndax boo wóoru du bokk ak boo da ngay gis ni ngay maree soxla ndox mais boo waree da ngay gis ni suñu borom ni la ciy jàppale doo ko yëg kon liñ ci bëgg mooy ñu ragal ko te jaam bi dafa war a ragal boromam subhaanahu wa taala moom mu ko bind te bi mu koy bind kenn fekkewu kon foofu rek war nañ faa ragal suñu borom subhaanahu wa taala kon buñ ci génnee war nañoo góorgóorlu bu baax jël ci ragal yàlla di jaamu gën a dolliwaat jaamu yàlla gi gën a dolliwaat tamit sellal gi surtout sellal gi ndax suñu borom dafa bëgg ku koy jaamu te di ko sellal lu am importance la kon nañu góorgóorlu bu baax a baax waaw nañu ci góorgóorlu bu baax a baax buñ ci génnee gën a jege suñu borom lu am solo la waaw jërëjëf soxna Ndeye Fall kon mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne yéenay topp seen télé bu mag bi di Asnal Khadim TV ñoo ko déggandoo kon jigéen ñi nañ bàyyi xel ni l'islam ci ñun la sosoo ndax ñun ñooy lépp waaw ñun ñooy ndax ñun ñoo njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a dugg ci l'islam kon ñun rôle bu am solo bu am importance lañu war a nekk ci lañu war a góorgóorlu ci l'islam dëgg la ñun ñooy yar ñun ñoo ne ci kër yi ñooy yar xale yi kon buñ baaxee rek daanaka léppay baax li mag ñi naan fondement birig ba jiitu bu jógee rek la ca topp yëppay jub kon nañ xam ni kon ñun ñooy lépp luñ gis rek nañ xam ni ñun ñooy base bi te xam ni dañoo war a jubal war a sellal
ndax mën naa ne ñun ñooy lépp kon soxna Ndeye Fall ñi nga xamante ne weeru koor bi ñu nekk ak ñun ñi nga xamante ne ñoo am chance su nekk ci dëkk bu sell bi di Touba nga xam ni sëñ bi am na yu bare yoo xamante ne taamu na ko ci ñun nga xamante ne daanaka lislaam moo ñu njëkk a digal aw yiw sëriñ bi ñëw feddali ko jaarale ko ci téere boobu dénkoon ko soxna Penda Diop loolu ci mën a indil ay tomb lu am diggante soxna ak jaamu yàlla ak soxna ak diggante borom këram ak soxna ak toogaayu soxna ci néegu sëyam lu am importance la soxna Xadi ndax sëriñ bi def ñoo dénk te mi ngi ko jaara ci soxna Penda Diop muy jawaabu soxna Penda Diop ba muy dem këram dañ koy yóbbu mu dem këram ci la ko sëriñ bi bindee dénkee ko mu fay wax ne alayka bi sabri wa taqwa rabbika fi sirri wa jahri fa yaxfira lak mu ne maa ngi lay dénk yow soxna Penda Diop na nga taqoog muñ ak ragal yàlla sa borom subhanahu wa taala ci lu nëbb nag ak ci lu feeñ boo ko defee kat loolu suñu borom bi dana la ci jéggal kon li ñu war a góorgóorlu bu baax mooy muñ ndax yaakaar naa kuy dem ci néegu sëy rek di nga fa fekk loo xamante ne il faut nga muñ ko waaw ndax daanaka buñ xoolee buñ lay muur sax booy dem muñal lañ lay njëkk a wax kon ci loolu rek lañ war a xamee ni fan jëm neexul mu ngoog kon li ñu war a góorgóorlu mooy muy neex muy metti dañoo war a muñ dëgg la ginnaaw buñ muñee ba pare nag nga jiital ragal yàlla ci lépp looy def ndax loolu rek ci nga mën a def lu baax dëgg la ci lu nëbb nag ak lu feeñ parce que bu fekkente ne da ngay def ci biir bu la nit ñi gisee ngay def lu baax soo nëbb bu fekkente ne da ngaa nëbbu maanaam nga nekk foo xam ne kenn gisu la ngay def lu la neex kon day mel ne nit ñi ngay liggéey te yow sa borom kër nga war a liggéey dëgg la mu am importance dëgg la kon boo ragal yàlla jiitoo ci yow rek da ngay yemale wéet ak feeñ ci lépp looy def kon lu am solo ñu bàyyi ci xel kon booy sëy dangaa war a def lu baax bàyyi lu bon mu nekk loo xamante ne war nañ ko bàyyi xel bu baax Sëñ Tuubaa nag wax ne soo ko defee suñu borom dana la jéggal say bàkkaar kon sëy jaamu yàlla la dëgg la jaamu yàlla la te bu rafetee rek lépp rafet dëgg la te bu la yàlla gërëmee te sa borom kër gërëmu la tamit moom day gërëm googu daanaka amul njariñ waaye nag borom kër bi ñu tax ñuy wax borom kër bi nga xam ne da lay tere li nga xamante ne loolu la yàlla tere di la digal li nga xamante ne moom la yàlla digal lu am importance loolu tam ñu bàyyi ci xel kon borom kër boobu moo tax ñuy wax moo tax suñu Sëñ Tuubaa wax ne duumi alal tawbati bijtihaadi wala tamili li siwaa ak rasaadi mu ne na ngay sax ci tuub kon saa su nekk war nañuy tuub bu nu juumee nga tuub nga xam ne yow yaa juum te bañ a rëy ndax jigéen du rëy parce que boo rëyee rek daanaka dangay rusa tuub di jéggalu te loolu tamit warul jigéen dafa war a oyof kon moo tax sëriñ bi ne duum yàlla tawbati bi jihaad ci farlu nag wala tamit li si waa rasaadi te bul jublu fenn lu dul lu baax kon nañu góorgóorlu bu baax ci li nga xam ne sëriñ bi moom la ñu digal ci néegu sëy mu waxaat ne duumi alal xumuli wa tasatturi wal tax fi di sawtaki dëxëran tustari loolu mooy na nga sax di làqatu daal maanaam na ngay nekk koo xamante ne doo nekk di génn bu bari loolu ci sëriñ bi jublu da ngay nekk koo xam ne ku suturawu ngay doon nga xamante ne saa boo génnee rek yitte moo la génne loolu parce que loolu tamit dañu koy bëgg ci jigéen ndax jigéen moom bu saa bu gàttalee tànkam rek day rëcc waaw dina rëcc loolu moo tax sëriñ bi wax loolu wa tasaturi ak suturaw saa su nekk na ngay sutura sa bopp wal tax fi di sawtaki dëxëran tustari te ngay wàcce sa baat jigéen wër ta wax ci kaw kenn ku nekk fu mu toll di ko dégg waaw di la dégg loolu tamit sëriñ bi da koy aaye kon na nga jigéen dafa war a wàcce kàddoom saa su nekk mu ne kon boo ko defee danga nekk ko suturawu bu loolu jàllee mu waxaat ne laa tamsori ma dumta xayatan ilaa xayril la si tahliluhu xadin jalaa
waaw mu ne daal bul xool ci lu dul loo xamante ne daganu la te loolu mooy sa borom kër jigéen bu xasee bu am borom kër bu ta xool keneen ku dul borom kër loolu sëriñ bi da loolu sax diine sax moo ko njëkk a tere sëriñ bi di ko feddali fii kon bul xool kenn ku dul sa borom kër ginnaaw boo amee kër borom kër ba noppi loolu moo tax sëriñ bi wax loolu kon bul jëmale sa bët ci kenn ku dul sa borom kër wattani bil xiiba nag wa takabbura waas biti sukuuta wa tasabbura mu ne na ngay moytandiku xiiba mooy jëw te yaakaar naa ku ne xam ne jigéen ñi moom moo ñoo ko baax mooy seen feebar di dugg si loo xamante ne yow daanaka sa yoon nekku ci di wax loo xamante ne sa yoon nekku ci loolu tamit dañ ko war a moytandiku baax a baax ndax yàlla mi ngi koy aaye ci alquran wax ne na ngeen moytandiku jëw ndax jëwkat day mel ne dangaa tiim sa morom mbokk jullit du ko lekk wala subila subhanallah kon nañ ci moytandiku bu baax a baax di wax loo xamante ne ëllëg dinañu indi loolaange kon nañ ko moytandiku bu baax a baax wa takabura nag mooy rëy rëy bi ma doon wax takabura mooy rëy rëy kon ñun jigéen ñi dañoo war a oyof ndax ñun ñi nga xam dañoo war a tarbiyu suñu borom kër dañoo war a oyof ndax ku oyoful rek doo mën a tarbiyu sa borom kër masha Allah soxna Ndeye Fall kàddu yi am na solo comme ni ma ko waxee woon léegi rek nekk jàmbaar doon soxna soo xamante ne daanaka nit ñu ko waxee léegi rek kuñ tàggat nga di la ñaanal suñu borom rek gën a yokk xam-xam amiin allahumma defal la tawfeex amiin amiin kon mbokku téléspectateurs yi ñoo ko bokk déggandoo ñu ngi soññ suñu bopp tey soññ ñëpp comme ni ko soxna su baax si waxee rek ñoo xam ni jaamu yàlla du koor kese waaw du koor jaamu kese yàlla du ci koor kese lañ ko war a defee suñu borom dañu ko diglal laata koor di ñëw nga xamante ne koor dafa waroon a yokk suñu jaamu yàlla la waroon def maanaam fekk ñu ci waaw waaye sama mbokk yi yaakaar nañ ni koor rek lañ war a julli lañ war a sol lu yiw lañ war a kii ñu bàyyi ci xel bu baax a baax koor daal moom da ngay def sa farata bi la yàlla sant dafa bokk ca ponk yi waaye julli tamit dafa bokk ca ponk yi mooy iqaami salaat kon bu dee koor ak bu dul koor yëpp nañuy góorgóorlu bu baax di bañ a faat waxtu di julli ca waxtoom ba tey sellal suñu jaamu yàlla ndax mu comme ni ma ko waxee sànq moo tax mu bind maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun waaw te yàlla tamit bala nga koy jaam faaw nga xam ko ñu góorgóorlu suñu diine xam d'abord suñu borom ba pare soo ko di ko jaam ndax moom moo ko wax bala nga maa jaamu nag ma xam ba noppi nga doog maa jaamu waaw loolu tamit lu am solo la ñu góorgóorlu ci bu baax a baax masha Allah kon yéen ñi nga xamante ne yéen a doon topp seen émission jotaayu koor ñu koy amal chaque jour ci seen deuxième numéro kon soxna Ndeye Fall maanaam tey buñ la doon laaj nga xamante ne mooy wàllu fa nga nekk di fa yëngu sëñ bi nga xamante ne du fii ci réew mi maanaam buñ la doon laaj tey naka ngeen koy dundee ak yan tolof ngeen fay jànkonteel ak nu ngeen koy dundee ak possibilité bu ngeen mën a am ba ko fay liggéeyal ci sëriñ bi waaw maanaam fa ngeen nekk nu ngeen fay liggéeyee sëriñ bi sant yàlla rek bu baax sant sëriñ bi wax dëgg fa yàlla ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ndax dina xaw a difficile tout ci suñu liggéey suñu wàllum liggéey waaye téerewul ñun bu liggéey sëriñ bi jotee rek lu ñu jàpp dañ koy bàyyi jéem a dem liggéey sëriñ bi ñu ngi ci sant bu baax sëriñ bi loolu ndax moom moo wax ne ku ma liggéey ëllëg di ma tàbbal la àjjana da nga bokk ca kër yi nga xamante ne moom dina ko fàggul ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéey kon ñu ngi sant suñu borom baax te ndax loolu moom wax dëgg yàlla fañ nekk moom wax dëgg fa yàlla liggéey moom wax dëgg yàlla moo fa jafe ak tamit yenn temps yi doo ko am xat na liggéey bi parfois du la ko may waaye sëriñ bi jaral nañu waaw wax sëriñ bi jaral nañu bu ñu liggéey sëriñ bi moom wax dëgg fa yàlla dañuy bàyyi dara def dara ndax dafa bokk si ñun waaw ndax sëriñ bi lañ jiital ci lépp bu ñu soxlaa rek dañuy bàyyi def dara moo waral saa su nekk ñuy def sacrifice pour teew ci liggéeyam lu mënti doon nag muy màggal Touba événement bi yëpp la ñuy événement fee dañ koy def foofu Kazu Rajab waaw dañuy def foofu Kazu Rajab gi ak màggal Touba masha Allah Poroxaan lépp la ñuy feete fee wax dëgg fa yàlla moo tax sëriñ bi moom dañoo liggéeyal waaw lu am solo la kon ñun tamit wax dëgg yàlla dañ ko war a liggéeyal dëgg la loolu de tawfeex la moom ndax daanaka ko yàlla dimbali ba ngay
liggéeyal Serigne Touba na nga xam ne am nga lu rëy am nga loo xamante ne ñu bari ñu ngi koy bëgg te mënuñu ko ndax bokk ci Serigne Touba lii la rek maanaam tawfeex la rek tawfeex la ci bëgg a bokk ci tawfeex la waaw mu ngoog mbaa nga mën cee bokk ci sëñ bi ci boppam moo lay boole ci boppam kon bu ñu yàlla dimbalee bañ bokk mbaa ba ngeen bokk ci yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi koy liggéeyal fële dañuy dolli sant yàlla rek ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal yàlla ndax moom jógewul woon ci liggéeyal yàlla mu ngoog kon soxna Ndeye Fall lay laaj rek nga xamante ne kër gi ñu nekk muy maison de production Baye Abdoulaye Niang te suñu jëwriñ ju baax jooju di sëñ Ibrahima Lo def ko fi nga xam ne dara nekkul yitteem ñu dul yokk liggéey bi ak yaatal ko ak dimbali ñi nga xamante ne daan na leen sori tey mu defal leen ko fii ci Touba nga xamante ne ku daan dem di ko wuri ji feneen muy sori wala nga ciy am ay jafe-jafe defal na la ko bu yomb doo ci paas doo ci duggante waaw loolu wax dëgg yàlla te loo ci bëgg di nga ko fi am incha allah nan nga gisee kër gi ak loo ci xam ci sëñ Ibrahima nga xamante ne daanaka mën naa ne yéen a bokk nekk foofu mu fay liggéey sëñ Touba moom it di jàmbaar waaw wax dëgg di jàmbaar yi sëñ Touba noo ko gisee ak moom jëmmam ji foofu waaw muy nekk ko jàmbaar waaw macha allah mu nekk ko jàmbaar ci liggéey sëriñ bi ñu koy sant bu baax ci taxawaay bi li mu ibba fii rek dèjà loolu ndam la ndamu sëriñ bi la waaw ndamu sëriñ bi la ndax loo xamante ne dafa amul woon Touba surtout Touba nga xamante ne jafe-jafe loolu dafay nekk ku ko message soxla da ngay dem fii ba Dakar kon boom bu ñu ñëwee yombal ñu loolu dañ ko ci sant bu baax a baax ak tamit waa macha allah di ko ñaanal sëriñ Touba gën koo yokku ba fu mu bëgg àgg rek ci xasida yi yàlla àggale ko fa ak sëriñ bi mu nekk jàmbaar lool nag ci liggéey sëriñ bi fee ñu nekk wax dëgg fa yàlla loolu rek lañ ko xamee muy liggéey sëriñ bi liggéey ak liggéey sëriñ Touba te dara du ci maanaam li ma gën a yéem mooy dara du ci échec lépp a jaar yoon waaw dara du ci échec lépp a jaar yoon bu waree liggéey sëriñ Touba doo koy def ni mu waree liggéey tamit macha allah kon ñu ngi koy sant bu baax suñu borom bi gën koo yokk te ñaanal ko tamit aussi bërëb bi mu fi taxawal yàlla na suñu borom bi def ci xéewal def ci sutura def ci lépp loo xamante ne rek mu mel ni mi ngi waaj sax bisam boo xamante ne ci la bëgg a yaatal kër gi siiwal ko mu nekk la buñ korité ba ca suba sax waaw ñu bëgg koo inauguré yaatal ko siiwal ko ba nga xamante ne dina gën a yaatu daal bis bi nga xamante ne moom lañ dëgmal buñ korité ba ca suba sax di ci woo ñëpp nag di ci woo ñëpp jàngkat yeeg rajaskat yeeg kuréelkat yeeg ñëpp képp koo xamante ne rek xasida ñor na la ñu ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne moom la kër gi di amal bu ñu korité ba ca suba sa nga xam ne jubluwuñ ci dara lu dul yaatal ko ak siiwal ko ak woo ci mbokk taalibe yëpp ñu lay wooyewit nga woo say kii rek ci programme bi incha allah macha allah waaw ñu tamit ñu ngi koy ñi woo ñëpp comme ni mu ko waxee ñu daal ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi ndax bis boo xamante ne moom da cee bëgg a feddali yéeneem kon nag kenn ku ci nekk na lu mu jàpp rek na ko bàyyi te fas yéene teew ci bis bi ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen teew ci bis bi incha allah di ñaan yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin kon soxna Ndeye Fall kontaan nañu di la jaajëfal nga xam ne wax dëgg yàlla waxtaan bi am na solo teg nga ko ci xam-xam di la ñaanal suñu borom rek defal la jàmm ak tawféex nga xam ne fi mu ne waxtu bi dañoo xaw a xoj waaye la nga tàggatoo rek loolu ci liggéey bi la bokk macha allah mu ne ko loolu ci liggéey bi la bokk macha allah waaw xanaa di la sant bu baax yow mi nga xam ne la seqaloon jotaay bi sant tamit suñu jëwriñ Baye Ibrahima Lo xasida di wax rek kontaan nañ bu baax ci dalal gi ñu dalal fii ci studio Baye Abdoulaye Niang jàngkat di ñaan suñu borom bi may ñu dégg ak topp di ñaan suñu borom bi tamit aussi tawféex ak taysiir yombal ñu lépp nag lépp loo xamante ne bëgg nañ koo liggéey sëriñ bi ndax lii ñuy def nii tamit liggéey sëriñ bi la boobu dëgg la dañoo jël lépp jox ko suñu sëriñ bi waaw dañoo jël lépp jox ko sëriñ bi waaw di ziar bu baax tamit seen maam Thiatou Muqaddimatul Amdah nga xam ne sëriñ bi rek lay moo ko tax a jóg sëriñ bi rek lay liggéeyal kooku mooy sama borom kër yaakaar naa siiw na ñu bari xam nañ ko Muqaddimatul Amdah moom lay xidmaay ñu ngi koy ziar bu baax di ko jiital nag ci nuyoo bi waaw di ko jiital ci nuyoo bi di ziar sama mbokk njaañ yi nga xamante ne ñoom tamit wax dëgg yàlla macha allah ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar tamit bu baax sama waajur
Baye Daam Lo ak sama waajur bu jigéen soxna Ndey Lo di ziar mbokki taalibe yëpp nag suñu waa kër ñëpp maa ngi leen di ziar mbokki taalibe yi tamit ñi seetaan di wax macha allah kontaan nañ bu baax ci yéen di wax rek nii rek la Asnal Khadim moom liggéey sëñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg mu leen di dimbali nag seen diine seen xam-xamu diine di leen laabire tamit seen diine kon yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci site bi nga xamante ni mooy Asnal Khadim di liggéey sëñ Tuubaa ci ni mu ko bëggee rek ci ni mu gën a selle di ñaan ñu am ci ndam nag bu baax a baax a baax waaw ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné di wax yeneen émission yu am solo ñu ngi ko ci waajal ci seen xam-xam ci seen diine ci lépp lu ngeen xamante ne bëgg ngeen ko yéen nga xam ne yéen ñu seetaan di wax aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf soxna Ndeye Fall kon soppe yi nga xamante ne yéen a doon topp seen télévision bu mag bii di Asnal Khadim TV ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ci seen beneen émission jotaayu koor ci beneen numéro waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin